الميمونة المباركة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ndokkeel di leen baalu xaq ci diggu mag bi nga xam ne ci lañ nekk rawatina ci weeru mag bu tedd bi di shahru Ramadan al mubarak. su ko defee ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax te day mel ni ñu ngi ci fukki fan yi mujj ci koor yi muy fukki fan yi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la waxoon wa axiruhu itqun minan naar mooy fukki fan yu mujj yi mooy fukki fan yi nga xamante ne ci la ñuy boole nit ñi ci safara. kon loolu moom kenn ku nekk suñu war cee profité bàyyi ci xel defaat ci yitte su ko defee tey suñu dénkaan bi ci li muy dox mooy xadiis wax na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñettali benn ci saxaaba yi wala kenn ci saxaaba yi daan ñu ko solo ku ñuy tuddee Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqan wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa inna ar-rajula la yakdhibu hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaban muttafaqun alayhi. mbokk yi tey xadis bi ñu bëgg a dugg ak yéen def ko suñu dénkaan mooy xadis boo xamante Abdullah ibn Mas'ud moo ko solo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibn Mas'ud kenn la ci saxaaba yi amoon ci dayoo lool amoon ci martaba lool ci yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xadis bi nag xadis bu wér la ndax Cheikhul Bukhari wa Cheikhul Muslim ñoom ñaar daje nañ ci wéraay xadis bi kon loolu dafay firndeel ne xadis bi gën naa wér. bu ko defee kon mbokk yi xadis bi ñu indi li muy jàngale mooy dëgg waaye beneen wàll bi dafay mel ni daf ñuy tere dañuy tuddee wax lu dëgg muy fen. mbokk yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni inna sadaqa nañu yëg ni dëgg dafay yóbbu nit ci mbaax. mbokk yi suñu borom daf ñoo waxoon ni atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. daf ñoo waxoon ñun ñi nga xamante ñoo nekk ci buntum xam-xam ak ëttu xam-xam di fa jàngee yàlla suñu borom mi ngi tëkku ci benn aaya di ñu wax ni yéen ndax da ngeen di digle mbaax chaque jour saa su ne ngeen di wax nit ñi baax leen te yéen fexewoo leen benn yoon pour baax xanaa du ngeen xew. kon nag moo waral tey jii ñu bëgg a dénkante ak yéen ci lenn ci yi nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yëgal ni dëgg dafay yóbbu nit ki ci mbaax. képp koo xamante ni dafa bëgg a baax bëgg a aw yoonu baax na sàkku li ñuy tuddee dëgg muy ak dëgg na fexe lépp lu muy jëf na doon luy dëgg lépp lu muy wax na doon wax dëgg lépp lu muy yëngu wala mu ciy yëngu wala mu nekk ci na doon mbir moo xamante ni dëggu rek moo ko la ndax kat dëggu mi mooy mën a yóbbu nit ki ci ak mbaax te kenn ku ne xam na ni Sayyidina Abubakar Siddiq kenn la woon ci ñi nga xamante ni dañ doon déggal Yonent bi ba xam yàlla suñu borom daal di ko ci yéege ci martaba boobu kawe mu am ci maqaamam Siddiq te maqaamam Siddiq bokk na ci maqaama yi gën a kawe ci li nga xamante ni daanaka mën nañoo wax ni aaya suñu borom boobu di wax naan wa siddiqiina wa suhadaa wa saalihiin ndax ginnaaw siddiq yi suhadaa yi après saalihiin kon nag maqaama bu kawe la te dëggu mi da lay yóbbu ci ak mbaax te mbokk yi mbaax day yóbbu nit ci aljana te yaakaar naa kenn ku nekk ci ñun bokk na ci liggéey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mooy mu may la aljana te mbokk yi li ñuy tuddee ak mbaax dafay yóbbu nit ci aljana waaye dañu waa ji di dëggal saa su ne ci
ci ay jëfam ci ay yëngoom ci ay dalam lépp mu ci wax dëgg ba fam suñu borom ca moom ñu bind ca diw dëggal teg maanaam ni ñu ko waxee ci hadith bi mooy wa anna rajula la yakbu mooy waaji de dina dëggal hatta yuktabu inda allahi siddiqan ba ñu bind ca suñu borom ni kii nga ab dëggalkat la te lu mel nii moo daloon Sayyidina Aboubacar Siddiq loolu moo waral ngeen koy dégg ñu naan Aboubacar Siddiq xam googu dara waral nga ko mooy Ababacar lépp luñ mën a wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax Ababacar dafay wax ni loolu dëgg la. bokk na ci li nga xamante ni nettali nañ ko mooy Yonent bi mu demee ci ñaanam googu nga xamante demoon na ci baytul muqaddim jógee ci baytul muqaddim dem fa nga xamante mooy ci boromam te suñ borom dañu ko misaal ci sóoratul najmi nga xamante ni foofee la yéeg ca boromam wax nañu bi Muhammad dellusee ba egg ci ba indi julli yi biñ ne ko Ababacar yëfari ñëw ci moom même Ababacar sa waa ji nee na dem na baytul muqaddim jóge na baytul muqaddim dem ci boromam ndax loolu dëgg la mu ne bu dee moo leen ko wax de loolu dëgg kon bokk na ci li nga xamante ni Seydina Aboubacar doon na ko doxee ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ak dëggu te ak dëggu mbokk yi dafa bokk ci makaarimul axlaaq jikko yu tedd yoo xam ne yi ngeen di dégg saa yu ne ngeen di dégg makaarimul axlaaq te bokk na ci Serigne Touba daan ñaan suñu borom naan ko wahab lana makaarimal axlaaqi maa tahaabubi bila shiqaaqi wax na suñu borom ni ko may ñu tedd ngay jikko yi te suñu borom nanu ñu dimbali ba fexeel ñu ba dugal ci texa boo xamante ne suñu borom dañu tàggaloo kon loolu dafay firndeel ni tedd ngay jikko am na solo te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla di teg ci alquran ci suratul qalam da ko wax ni wa innaka la ala xuluqin azim yow Muhammad yow yaa gën a tedd jikko ci man yàlla ñi ma sàkk ñëpp Muhammad yaa ci gën a tedd ay jikko ba faf suñu borom waxaat bi ci beneen aaya ni laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir wa shakara allaha kathiran loolu da ngay dégg suñu borom di firnde ni nekk na ci Muhammad yi ak royuwaay ba fam ni ñu ne nañu roy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy roy li ko yàlla teg yoon mooy tedd ngay jikko te mbokk yi daa bokk ci jikko yu rafet yi ak seen doxu muy dëgg kon mbokk yi dañu fexe ñun ñëpp ñu dëggu ci suñuy kàddu dëggu ci suñuy wax dëggu ci suñuy jëf ci lépp luñ mën a di yëngu baa ñu ciy dal nga loolu dëggu ci ñun mbokk yi safaanu dëggu di aw naa hadith bi ñëw na ci dafa wax ni wa inna al kadiba yahdi ila al fujur mbokk yi ni dëggu di yóbbee ci mbaax ndeke aw ay fen noonu lay yóbbee boroomam ci ak kàccoor nekkee li ñuy tuddee al fujur muy kàccoor képp koo xamante ni namoo mu nekk ci sa jëmm namoo mu nekk ci say jikko namoo mu tàgg ci yow mbokk yi bul bari looy fen mbokk yi jamono yi ñu toll day mel ne loolu ñuy tuddee kaa bari na lool kaay fu ne nga dégg kenn ku ne la kaay ma kaa la kaay ma kaa la kaay ma kaa la te xamul ni kaa moom ay fen képp la te mbokk yi bokk na ci li nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko mooy ñu bàyyi wax lu dul dëgg te beneen xadis ñëw na ni yëgal ni fenkat buntu la ci buntu safara yi kon war nañoo góorgóorlu bu baax a baax ba yenn yi ñuy nettalante di ko gis baa ñu koy dégg ñi bañ di ko nettali baa bu ñuy nettali nañu nettali rafet la ca ñaaw ñu bàyyi ko mbokk yi bari na lool ci jamono ji yëpp jàmbur yoo xam ne sa yoon nekku ci wala sa mbir sa yoon nekku ci wala sa amoo ci soxla dina la yitteel lool nga ci wax bu dégg ba tëg di ci kaar bu dégg ba tëg te kaa moom bu ñu waxantee dëgg rek mën nañ koo jàppee alkati muy xeet kon mbokk yi na ci bàyyi xel te mbokk yi xadis bi dafay tëkku fenkat bi ndax xadis bi buñ ko yeggalee dafa wax ni kenn dafa yóbbu nit ci kàccoor te nit ba ko dee kàccoor maanaam dara jóbbatu ko ci lu ñaaw maanaam su ma bañ a def lu ñaaw loolu du yomb saa su ne mu def lu ñaaw mu def lu nit ñi di mooy gën a yomb ci moom lool mu def lu baax ndax kàccoor
te kàccoor moom dëgg yàlla ci yàlla mu bu baax a baax ndax ab jullit bu kàccooree rek mën na koo yóbbu sama wala ayaadu billah te loolu xarit bi dina ci dégg ndax nee na al fujuur yahdi ila naar yëgal ni li ñuy tuddee kàccoor mbokk yi dafay yóbbu nit ci safara kon képp koo xamante ni ragal nga safara ragal nga tàngaay wa te suñ borom addu ci wax ni la amla anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain wax ni dinaa feetal safara ba mu fees tel ci ay nit ak i jinne kon nag war nañoo bàyyi te waxoon na ci beneen aaya yi waquuduha annaasu wal hijaara alayha malaa'ikatun ghilaazun shidaad laa ya'suuna allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun mbokk yi suñu borom waxaat ne safara soo ko génne gis la koy xam safara àdduna li ko daan xam mooy ay matt waaye safara àllaaxira la koy xam mooy ay nit ak i jinne ak i xeer képp dañuy xam ne safara ëllëg kon nañu bàyyi xel fen yi nga xamante ni bari na lool ci jamono ji mu doon ay kese yoo xamante ak wax lu du dëgg te Sëriñ Tuubaa wax na ci téere boobu ñuy wax Nahjul Qadaa'il Haaj ci li mu tere wax na ni bu nit waxee bu ko wax ni fen wala taqul li ahadin kadabta aw qulta ghayra al-haqqi aw axta'ta wax na ni bul wax nit ci fen nga wala wax ko dëgg wala jur nga te yooyu ay mandarga la yoo xam ne dafa bari lool ci jamono ji toll mooy it wax fullaam ba pare nga ñu ko li nga wax de dara radu ci fen loo ko ci gaaw ak yow bi nga xamante ni li ngay wax leer na du dëgg nga dem ci aw yi di leen ko wax ngir namm rek wax ju neex wala neexal wax te teewlu nañ ci waxtaanu suñu sàmm rek mu wax ni képp koo xamante da ngay wax luy neex nit ñi te li ñuy wax suñu borom waxu ko diglewu ko sariya jàngalewu ko nga wax ko rek ngir neexal nit ñi rek pour ñu nekk wax nañu ko ëllëgee yow man xiyaam di nga bëri ko safara lu toll rek ab ne mbir safara ko juróom-ñaari weer nga xam ne dañ ko bëri ko safara mbokk yi nañ ci bàyyi kon wa inna rajula yëgal ni waa ji la yakdibu dina tax ci fenam yooyu nekk tax ci lool hatta yuktabu inda allahi kazzaban mbokk yi ba suñ borom bind ci moom ni kooku kat aw fenkat te fen moom saa boo amee fen war dina dem ba ci suñ borom wax nañu ni ko yàlla ana kan moo yëngal sama joowaan parce que fen day yëngal aar ci li borom xam-xam yi wax su yëngalee aar wax nañ ni suñ borom day taxaw ne ana kan moo yëngal sama gàngu naay mu ne ko man la fenu diw mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko kon toogal bu fen ya bare foofu nag bu dee feni diw boobu day teew foofu fentu suñ borom bu yàggee la ñuy tuddee siixatul mubaalaga daf koy daal ndax kenn ku nekk xam ne ni kaasi mooy kii fen tey bu subaa mu bañ a fen mu faañ waaye bu ñu waxee kazzab man ñi nga xam ne dafa mëdd ci fen ay kaso la kasi boobu mooy ay fenam dafa bari fen yi day bari ba bëree bari moo tax ñu tuddee ko kazzab muy fenkat kon nañu fexe ba fen yu bari yi ñu wàññi ko kaa yu bari ñu wàññi ko nar yi tamit ñu wàññi ko ndax mbokk yi loolu bokk na ci li yàq société bokk na ci li koy mabal ndax dina tax ay xaajaloo di am ci doomu aadama yi dina tax xuloo di am ci doomu aadama yi dina tax féewaloo tamit di bari loo ci doomu aadama mbokk yi loolu la xadis bi doon jàngale kon loolu moo nekkoon suñu dénkaane dëgg bi ñu ngi leen ci soññu di leen ci bàyyi loo xel di amaat di ci sàkku li ñuy tuddee dëggu taw la nga xamante mooy safaanoo ci kenn ngir wattandi ko bu baax a baax ci kàddu yi ak ci jëf ak ci lu ma si doon loolu la ñu ci lool in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. bu ko defee kon dañuy dugg bu baax ñu dalal al oustaz Mama Lo bu ko defee wala ñu jox oustaz Mama Kadi ñu jox almudir mu ñaanal suñu gan yi nga xam ne ñoo leen seet dalal ñu mën a tàmbali ci jàmm incha allah liñ bëgg a jàllale ci kanam incha allah yaa oustaz tafaddal mashkuran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم